Serigne Touba bu ma defee tamhid boobu ci ak sëriñ akuk taalibe ba noppi laaj na ñu xam kon jëmmi Serigne Touba mooy kan mu doon laaj boo xam ni lu diis la ci ak dégg nii Serigne Touba mooy kan tam doon ko kenn mënta xam waaye nag dana yomb ndax ni muy yombe mooy lam wax ni moom la rek te ñu gis ko te nit mën koo wax loolu laay indi ni lii la wax ni moom la Serigne Touba dafa bind ab bataaxel ni bataaxel bi maa ngi ko bind képp ku xamut sama mbir ku xamut sama mbir ku ne bataaxel bi yow laa ko bind di la nuyu nuyoo bu yell ci yow daal di bind ni ki bind bataaxel bi mësta tooñ borom mësta tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee xel ak léegi it mësta fab ay caaxaan jëmale ko ci nit tey nag mu bëgg a xamal képp ku xamul mbir mu bëgg laa xamal ci lan la nekk daal di xamle ni yàlla mooy sama borom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent mooy sama wasila ci yàlla daal di wax ni islam mooy sama diine alquran it mooy sama tegtal kaaba gi mooy sama xibla loolu yi nag kon firi na jëmmi Serigne Touba mu jaar bu koy fee léegi ku koy topp da ngay xam ni ku wuute ak yonente bi mësta mooy yàlla mësta tooñ yàlla mësta tooñ yonente bi sax mësta fab ay caaxaan jëmale ko nit ki ngay topp moo nekk noonu bu koy fee nga xam yow li ngay topp lan la jëmmi Serigne Touba ci noonu mi leerale boppam rek am njàng la ci nun ñu war cee jànge nun ndax ñun taxaw naan mosuma tooñ yàlla loolu moom beneen mbir waaye nag ñu xamee ci tooñ la muy tekki ñu jéem koo mooy suñ kem kat buñ xamee Serigne Touba ci ñoo nii war nañoo xam tariixa bi mu jaaroon di ko woote ngir defar nit ñi tariixa boobee lan la woon ndax leeral na jëmmi boppam ci ne waaye leeral na it jëmmi tariixa bi mu jaaroon tariixa bi mu jaar daf ko daan tënk rek ci ñaari tomb muy jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ak liggéey baat la yu gàtt nii ci ay wax waaye dara yi Serigne Touba génnut ñaar yooyu mu tënk ko ci wenn bay ni utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati mooy damay topp sama borom waaye di liggéeyal it nag sama wasila mu mel ni topp bu dee liggéey bi daf ko tënkoon ci julli ci yonente bi ak tàgg ko salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaa yi mooy dinaa julli juróom benn weer ci yonente bi tàgg ko lu mat juróom benn weer ànd ak di ko roy jaamu yàlla gi tënku woon ci alquran muy jàng bi ak jëfe bi noonu ñu laaje woon soxna Aïcha ni ko loo xam ci yonente bi lan moo doon jikko yonente bi mu ne kaana xuluquhul quran alquran moo doon ay jikkoom Serigne Touba manees na ni kaana xuluquhul quran mooy jaamu yàlla gépp génnul jàng alquran ak jëfe lam laaj jëfe ko kon loolu mooy Serigne Touba ci jëmmi boppam ci ni mel moom ci jëmmi boppam ab tariixam it tënk na ko ci ñaar yooyu muy jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla gi alquran la ci am njàng ak jëfe gi liggéey bi mooy julli ci yonte bi ak tàggu la ca def nag mooy jihaad nan la daan jihaate Serigne Touba nan la daan jihaad ci diine la bokk mënta ñàkk loolu dañuy indi tuuti ci histoire réew mi histoire Sénégal mooy Kajoor gi nu nekk am na ku ñuy wax Lat Joor ku fi nekkoon Lat Joor dëgg la ay baayam dawuñu moom réew waaye ay nijaayam ndax Kajoor ku ne xam na ni ñi sant Faal ñoo ko daan moom am ku ñuy wax maa jooja Faal ku ñëw di xëccoo seeg moom di ko wax ni ko réew mi nun ñoo ko war a moom nun ñi sant Faal Lat Joor am mbooloo mu ko jàppale ni ko war nga ko mën a moom ñuy xëccoo diggante moom maa jooja ba tubaab yi ñëw tubaab yi bi ñu ñëwee dañoo ñëw rek samp seeni bagage ni cell jéemuñoo xëccoo réew mi waxuñu leen dara di leen seetaan bi Lat Joor gañee maa jooja ci ay xare yu bare bare maa jooja dafa mujj ñëw ci tubaab yi sàkku ci ñoom jëmbal dem sàkkoo ci ñoom jëmbal tubaab yi jàppale ko ci la dàqe Lat Joor gañe ko ba Lat Joor daw dem Saalum fekk Maba nekk foofu te Maba xam ngeen ci histoire am ni dafa doon ku daan xeex ngir diine di wax ne diine lay taxawal ci biir diine jooju mu naan taxawal ci la joxe woon ndigalul ni léegi mboolem sëriñ si nga xam dañuy jàngale alquran ak di jàngale xam-xam ak di yëngutu ci diine nañu toxu si fekk si ma Saalum ndax buñ ñëwut damay ragal ceddo yi ma doon xeexal di fayee ci ñoom li ma leen defoon ñu di ko fayee ci ñoom
loolu moo waraloon bi mu ñëwee Mbàkke Bawol gi fekkoon na fi Maam Mor Anta Sali mu jëlee ko fi jaar ngay fekk fa Maam Balla nii way juróom mu toll ci ay juróom-ñeent fukki at ak nangam mu bëgg koo jël Maam Balla xamal ko ne ko damaa am ngànt ngir mag gi waaye mu yóbbaale Maam Mor Anta Sali léegi Lat Joor bi mu jaaxlee dafa daw ni day làqatu ji Saalum ca Maba yabal ay ndawam ni leen ko duma ko fat te nangu wut ak tuub dugg ci diine islam ñu wax ni Lat Joor dafa wax ak ñi ko encadré ñu ne ko tuubal rek boo fi jógee dem seen mu daal di nangoo tuub daal di nekk foofu Maba fat ko ca Saalum dañoo dem nag ba Maba xeex ak waa Siin séréeri Siin yi ñu ray ko bañ ko rayee ca la mbooloo ma ca saaro waaye Lat Joor des fa ba waa Kajoor ñoo dem ba am xalaatub ni dañ koo bëgg a fal ndax am nañ lu leen naqari ci maa jooje mi fi nekkoon ñu ne Lat Joor war naa ñëw waxtaan ak tubaab bi ni leen d'accord ñu woolu Lat Joor mu ñëw ñu fal ko biñ ko falee mu nekk teg tubaab yi ab diire dafa amoon ñoom jafe-jafe bi mu amee ñoom jafe-jafe tubaab yi génnee ko mu delluwaat Saalum ba mu delloo Saalum xat-xat yi metti ndax xëjatuñ fa ba mu xatee ñu ni ko nag da ngay delluwaat Kajoor boo demee nga négocier ak tubaab yi wala nga xeex ak ñoom Lat Joor gàntal bi mu nanguwut loolu ñu war ko jàppaleel jarbaatam bu mu nekkaloon foofu ñu di ko wax Sàmba Lawbe dal di koy fal ànd ak moom ñëw ci tubaab yi fii ci Kajoor négocier ak ñoom léegi mu yor nguuru Kajoor Lat Joor amul jaaxle lool ba mu amul jaaxle jógee Saalum ñëw bi mu ñëwee tubaab yi ni ko doo fi dugg si mu jàll booru Jolof di wër bi mu wëree di wër ba jaaxle dafa xalaat ni mel noonu Serigne Touba la gis ci koo xam ni taq-taq yi àdduna jegewu ko fenn moom dana ko mën a laaj xalaat bu demee lu mu ko wax rek dana ko doy mu ñëw ci sëriñ bi ni ko damaa jaaxle ndax sama njaboot dinaa wor te tubaab yi it nanguwuñ ma dugg fa dama lay laaj nu ma war a def ndax damaa war a dem ba bitim réew ma wuti fa mbooloo moo xam dama ñëw xeex si ak tubaab yi wala biir réew mii ci laa war a lijjantee mbooloo moo xam dañ may jàppale ma xeex ak ñoom wala nu may def lu ko Sëriñ Tuubaa tontu sëriñ bi dane ko xalaat bi ma lay jox ci ku àdduna won gannaaw mooy nga won ko gannaaw ni mu la wone gannaaw te na nga xam ni ak nguur ci àdduna la bokk sa nguur bopp gi ci àdduna la bokk sa njabootu bopp gii ngay wax dañ laa war ci àdduna lañ bokk bu ñu la wonee gannaaw da nga leen di won gannaaw ne ko man nag mën naa laa war loolu ne bu fekkee bàyyi nga lii nga doon yëngatu muy bàyyi nguur geeg bàyyi fas yeeg gàngoor gi ñu dem seen yoon nga toog fii fi man mën naa laa warlu ne sa borom dana la defal lu gën ci yow lii nga doon xëcc Lat Joor ne ko gëm naa li nga wax waaye nag dafa diis ci ku mel ni man mu jekki-jekki rek ni yel ban di nga àdduna rek daal di dem yoonam. kon mbokk yi abonné loon ci seen bi di Gis Bu Sixaar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi